mu ngoog mbokk bi moo ngi noonu yow mi siifur Baye Birame 2 TV bul fàtte abonné nga laal cloche boobu mu activé notification bi xam ne mooy tax bépp vidéo buñ dugal nga mën koy jot bul fàtte commentaire partage incha allah moo ñu may doon. li ñu fi dajale tey nag mooy ziyaara bu ñu def Kazu Rajab célébration Kazu Rajab bi nga xam ne chaque année famille bi da koy def ci jaamal seen loolu ñu dajale fii tey pour ñu xool naka la administration di jàppale comité d'organisation bi pour que ziyaar bi nekk ziyaar bu mucc ayib comme ni ma koy faral di waxee nag ñun CDD bi bu soobee yàlla lépp lu comité d'organisation bi soxla te muy sotti fii ci département bi loolu moom dañuy joxe garantie que dinañ ko def incha allah lu fi dul sotti tamit dañ koy yebal gouverneur xool service régionaux yi biñ ci mën ñu def ko bi nga xam ne aussi Dakar lay sottee ñu bind ay lettre mu dem Dakar ñu liggéeyee ko foofu léegi nag balaa ñuy commencé balaa ñuy jox comité d'organisation pour mu wax ay doléances am dañuy jox kàddu gi sëñ bi mu defal ñu ñaan bu paree ñu jox comité d'organisation ci leen représenté mu wax seen kii bi sant bi nga jox xanaa wax bàyyi ci biir allez-y sëñ bi allez-y c'est déglu leen ci heure bi daaw wane nga lu CDD xam lu ca xew jëm baax waaye yéen yëpp ngeen yëg ne maa leen ciy jéglu man diiru ñaar ak ñett ren su ma seetlu buuru wote mbir ki daal damaa war a bàyyi ko jaamu sa ci ñëw wéy si ma kàddu lu muy daal ñaar fukki at ak ñett ci ren buur at mu jot am na ay wote yu ma wote mbir ki daal maa ngi doon wéy si lu ka nekk bu ma ci jaamu sa non seetlu ma tardé benn yoon daaw nag tardé la waaye sababu la déggal nañu ko ñu ne déggale nañ ko waaye ngeen xam rek dama ne daaw li mu ci métti ñu bàyyi ko yëpp duñ xam lu tax ñëwuma kon ku xamutoon te teewoon daaw dégg sabab bi taxoon ñëwuma waaye loolu man déggal nañ ma la ma ca def la ca kenn dégg man déggal naa ko loolu keroog bàyyi ba déggal naa déggal ngeen ma ñaareel ba doon ci mooy ma sant kilifa gi nga xam ne dëgg yàlla amante gëm amante sunu doomu nijaay sunu kilifa muy alaji boobu mu doon ko dundal moom ba yàlla tool mu indi ko fii na nga xam ne fi la alaji moom dëkk nag fi la léppam dëkk nag ñu nekk ay rakkam ak ay jaamam wala ñu fi nekk nii rakkam jaamam doomam rek la ñu sant ko lii nga xam ne tali nii ko te mën nañ ko sant kenn ku ne ko mën a jotalee ñu ko war a jotee mën na ko sant daal fi mu toll moom na ko daan ko di leen ko jàngal wala ko leen kenn ko leen ko jàngal waaye noonu na ko daan li moo xam ne ko kii ko kenn rek la ko kon mu nangoo summi ay garaatam te ko fële defal ñu liñ bëgg ñu ko sant kenn boo xam ne tey def ci loolu rek waaye moom xam ne sangoon nañ ko dégg daf du yóbbu ci wax nga ne nanga mosu ma ko defal waaye nag ku la defal 5% waaye am nañu moom cër boo xam ne su fekkee moom seen boo amee ci kilifa bu nekk bi kon fàtte nañ ko fii yàgg na fi ñoom muy projet yi moom yàgg na fi xam loolu fi ñaar ak ñett kon li nga wax rek noonu la ñu ngi leen di soññi di leen jëral ñu yëpp say alal ci seet mi nga xam ne mooy kan ko may daal jàmm sa ji yéen xamal ni programme bi bëgg naa lu ci waay man rek nga def ko yàlla ci boppam santan doomu aadama lu man ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa gannaaw yàlla sant doomu aadama ñu mën kon doomu aadama moom itam du sant doomu aadama ñu mën lu mën waaye nag bëgg nañ si waaye man nga def li da yàlla tax ñun sax ñu tax nga yàlla tax ndax bis bii bisu màgg la muy Kazu Rajab ndax Kazu Rajab lii yàlla gën a fonk muy julli ci Kazu Rajab la ko yàlla ji bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko bindee bi kon loolu rek gën a fonk ñu koy màggale yi di ci jàng ay kaamel lu dem ci ay nangami junne kaamel kon loolu gën a fonk li ñuy def it ku xiif ñu bëgg ngeen dimbale ñu leeral ko kon loolu gën a fonk kon bëgg nañ ko ci waaye moom rek ci
ñaanal alaay sa si ak mboolem ñu ko bokkal ak ci ñaanal fekk bii nga xam ñun mooy suñu kilifa ndax lu ci waaye def ko rafet na ko neex lool lu ci waaye def loolu noonu ko neex gëm nañ ne buñ ci amee lu ñu neexu ñun ñuy méttee noonu la koy méttee moom it ak yéen sax noonu la leen méttee ndax ku am sa département lu ko yëngatu lu ne da nga bëgg ñu boole la te ñu defal kon jàpp naa loolu waaw kon ñu ngi ñaan daal ci bis bii nga xam ne yàgg na fi am de dama xam yeneen bis yi de waaye kasu rek di yàlla sañ ba ñoom bu ñu tuddee kasu rek moo nekk de loolu benn fukki at teg na fi mu ne waaw loolu benn fukki at la bi bay daal ni sot kasu rek man tey jii loolu benn fukki at teg boobu matt mi ni ñaan koy foore moom lañ daan taal de te ñu ne courant te ñaan tax nit di law ay semaine bu bis baa ñu taal ay jàngu kaan yi tey seeni alxuraan ci jàng moo tax ñëwee xam nga loolu su la neex tey waaw yàlla di ko defal nag ba jamono yi rek naan courant matt bi ñu ko tuddee ñu ne li ñuy toggee waaye boobu matt bi ñu ko tudd daal ñuy jàng lay doon boobu li ñu togg sax bariwul waaw xanaa cere ak yàpp waaye leneen am waaw kon bu bañ a guddal rek maa ngi sant bu baax di leen sant yéen ñëpp seen jaay di leen gërëm di ñaan yàlla nag mbooloo bi yal na ko yàlla boole ci mbooloo yi nga xam ne